Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal rek bon début de semaine semaine bu neex macha allah maa ngi nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi toog di ma seetaan ak koo mënti nekk ma nuyu la bu baax a baax jolo sa wàccuwaay di ñaan yàlla defal ñu jàmm si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom mooy suñu mbokk extérieur yi ñëpp nuyu na leen bu baax a baax ak suñu mbokk internet ñoom tam dinañ fàtte benn yoon ndax saa bu émission bi commencé dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun dañu seetaan ñu leen ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yàkkam ci woon naa rek leen di jot ba ma ñëwaat toogaa jàkkaarloo ak yéen rek Mayna Show defe naa seen Mayna Show la defe naa seen émission la yéen ko moom comme ni ma ko waxee tous les jours nee naa émission la boo xamante ne nii seen émission la yéen ko moom damay toog rek kay jorol leen kàddu gi mais képp koo xamante ne bëgg loo si mënti bëgg rek da ngay daal di woote rek incha allah nga defal la ko maa ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada ñoom ñëpp ak foo mënti nekk mooy bu nekk Ngor Wakaam fi nga xamante ne moom mooy Géejawaay Pikine ku lim da ngay daal di juum kilifa diine yëpp nuyu waale kilifa aada yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaraaf yeeg saltige yeeg légiré bi nuyu nañ ñëpp macha allah nee naa saa bu ëbbëgatee rek dañuy daal toog ñoom tam dañu bàyyi xel bu baax a baax ma nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla woyofal yan bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di def wakaam meilleur yàlla mën na ko yàlla na ko def ñu ngi nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy jaraaf du Cap Vert suñu papa jaraaf yi sundooy ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm gudd fan bu ànd ak wér ñoom tontoo dëwu ndooy ak ki nga xamante ne moom mooy suñu saltige bi Pambégué Dieng ñu ngi koy ziar baax a baax nee naa fépp fu waay nekk rek yor ndombu tànk nuyu naa la baax a baax daal di tàllal samay loxo rek di sàkku ñaan bu baax a baax si yow si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ngi daal di delluwaat seen kanam njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy soofuwaane nee naa jamono dafa metti ba tax na ñëpp dañuy daal di sooxuwaay li nga xamante ne moom mooy seen i feebar ndax bëgg rek lu ñu yóbbu fële si seen i njaboot yàlla na leen ko yàlla may si barke Seydina Muhammad mayaale aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nekk si prison yi ñaa leen baax a baax ñoom itam yàlla dafa leen jàmm fa ñu nekk te buñu fa génnee yàlla buñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaa leen yàlla baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yemane si ñoom yàlla xëy leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa di sama xarit ak ki nga xamante ne moom mooy suñu tante ak suñu ndijaay docteur Pape Diop ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi am néew si biir suuf ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yaa nga suuf woyof seen kaw ak suñu mbokku chrétien aussi ñaan nañ ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah mi ngi noonu seen émission Mayna Show daal dinañ tàmbali ñu daal di tey gis ngeen la ma def tey Mouhamed daf maa changé daf maa yóbbu feneen daf maa def beneen look macha allah ma daal di koy ziar baax a baax moom Mouhamed mu nekk marché Wakaam tey moo def li nga xamante ne sol ki nga xamante ne moo def tissu bi nag ala Fall borom ba textile nee naa moom bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul ñu leen di ziar ñoom ñëpp di leen waaj daal di ziar ñi nga xamante ne ñëpp ñoo toog ndax émission bi fa am ñoo xamante ne dañuy toog di seetaan xam na lu ma neex laay def damay fël-fëlaale sabeeku di nuyu ñëpp nuyu naa aussi sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara maa ngi koy nuyu bu baax a baax jog ko wàcc waaye moom tam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ak sama rakk yëpp nag macha allah Ndey Faat tamit sa kër ga maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam bàyyuma kenn nee naa képp koo xamante ne xàmmee nga Mayna Show rek mu ngi lay ziar baax a baax jol sa wàcc waaye di leen wax ne émission bi tàmbali na seen numéro téléphone yi noonu seen bas écran di 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si ñu daal di koy waxtaane nee naa émission waxtaan la dina am divertissement mais dina am tuuti waxtaan parce que jamono gi da koo laaj ay ci damay daal di jàll régie léegi rek balaa yàgg dara ñu daal di may jox li nga xamante ne moom mooy son titi mu jikko ji xam nga jikko ji dañuy war di defal jikko yi ndax macha allah nit ku nekk rek am nga jikko mais jikko bu nekk rek dafa am fu mu war a feeñ ak fu mu war a feeñ mu ngi noonu damay daal di bàyyi ñu jël titi bi rek ma daal di koy may képp koo xamante ne yaa ngi béggee titi ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo bëgg li nga xamante ne moom mooy son bi nee naa son bi bëgguma ko man kese ñi koy teg bëri na te suma ñee ñu teg ma mais xoolal lu ma neex laay def tey moom sama bés la lundi la ay régie bu baaxee rek yéen daal di may jox li nga xamante ne moom mooy ci di bi ñu jël ko léegi te ñëwaat si place wax dëgg yàlla koo xamante ne du geesu mukk ndaxte àdduna boo fi nekkee saa boo geesoo nar a tontu rek da ngay daal di tardé te loolu ñaanuñu ko dañuy daal di bàyyiloo ñëpp xel rek si ne bu leen tontu bu leen faale loo nekk rek yow nekk ci na doon lu baax rek loolu rek la ñuy ñaan dañuy daal di koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam carrière am gën a gudd
ndax yàgg nañoo bégal macha allah ndax saa bu génnee rek nga ne ci téye ngoog yal na ko yàlla fal cat ay ca mu ngi noonu dañuy daal di jaajëfalaat ñëpp rek di joxe numéro téléphone bi nga xamante ne saa boo bëggee woote rek mën nga cee dugg 78 la 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si biir émission bi ngeen daal di koy waxtaane nee naa dañoo wàcc li nga xamante ne moom moo di màggal nekk màggal Touba ñëpp di ko wàcc dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam yàlla may ñu gudd fan gu ànd ak weer ñu daal di si egg si jàmm ak salaam nee naa la nag li mu ëmb bëri na ndaxte si plateau bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show incha allah nee naa saa bu màggal di jubee rek dañuy daal di commencé joxe li nga xamante ne moom mooy paasu màggal yi te man maa leen ko wax te dinaa ko def ndax yàgg naa leen wax loo xamante ne saa bu leen ko waxee da ngeen koy gis mu ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga si paas yi rek da ngay daal di woote 78 116 82 38 mu ngi wàññeeku de gis ngeen ni ma mel doy na waar ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom mi nga xamante ne macha allah nee naa bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul ndax lépp loo xamante ne maa ngi ci rek das ci daal di nekk maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu waa Global Textile yëpp nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa ATT muy seen aéroport travel tour ñoom ñi nga xamante ne ñooy def gàmmuwaat bi fële sa Fès incha allah dinañ daal di àndandoo si kanam tuuti rek ñu daal di leen tegal li nga xamante ne moom mooy photo bi ñu daal di koy xoolandoo waat ñun ñëpp ak ki nga xamante ne moom mooy aussi Assane Fall moom itam dañ koy daal di tegaale foofu rek comme ça ñi di ko gis ndaxte lu waay jàpp rek dafay daal di neex noonu lañ koy daal di wéyalee rek dañuy daal di aussi waxtaan rek parce que nee naa Mayna Show li ko ëmb dafa bëri dinañ divertir mais en même temps dinañ defaale waxtaan ndaxte jamono da koo laaj ku ne xam na ne fu mu nekk nii dund bi dafa commencé di gën a cheroon na mais dafa commencé di gën a cher te loolu xam nga ne doy na waar ndaxte ñun am na loo xamante ne xajuñu si ngal la boo xëyee suba si da ngay nekk di taaba di jóg ko daana ba mën a am loo yóbbu sa njaboot ñu doon laaj 1000 francs ngay jóg di laaj di am 1500 tey ñu laajaat 2500 tey foo jëm il faut que ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne moom la sénégalais yi la ñuy dund metti na torop bi ñu ko waxee bu ñu ko waxul metti na te defe naa ne ñu ngi koy yuuxu sax ñoom ñëpp a ngi koy yuuxu bu soble demee bay jar kilo 2000 fële sa Touba xam nga ne loolu war nañ ko xoolaa bu baax a baax ndax buñu ne màggali ngi ñëw rek lu leen neex la ñuy daal di def buñu ko daal di defee noonu ndax te bénéfice lu mu tuut rek gën a barkeel dara boo ko jëndee boo si tegee 100 francs sax bénéfice la te loolu mooy gën a barkeel sax la nga say teg mu gën a bëri moo tax dañuy daal di ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi si wàllum jënd ak jaay nga daal di wàññi sa loxo bu baax a baax ndax sénégalais yi soxla nañ ko li nga xamante ne moom mooy néew di doole yi am na ñoo xamante ne mën nañ jënd soble kilo 2000 am nañu ko mën a jënd mais da ngeen si sóoraale wala ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw suñu genre gi nga xamante ne bu ñu jëndee tey soble kilo balaa ñuy jëndaa soble yàllaa xam il faut ñuy bàyyi xel bu baax a baax si loolu tamit ndaxte am na si solo ba léegi rek dañuy daal di wax rek man souvent dama koy wax man loolu dafa ma soxal daf ma yitteel loolu muy wàllum dimbalante il faut ngeen nekk ay ngeen social ngeen di dimbalante bu baax a baax ndax am na si solo lu waay am rek daal di siy dimbali moroomam ndax nee naa loolu tax loo gis rek il faut ñu teg si loxo lu waay nekk lu nekk rek dañ si teg loxo ba tax mu egg fu mu egg amaana bu ñu si tegu woon loxo du egg fu mu egg moo tax lépp loo mënti am si àdduna ak lu mu tuut boo xamee ne sa morom tanee nga ko 100 francs boo xëyee jox ko 100 francs ba nga ko tanee wala bu nga xëyee ne mën nga koo jox añ jox ko añ loolu dara dañuy joxe yokku rek la ñàkk joxe wàññee ko noonu laa ko tuddee su ma daan def ket bi si tali bi dama daan wax joxe yokku ñàkk joxe wàññee ko te effectivement noonu la demee booy joxe da ngay gis ne yow li ngay joxe mu ngi gën a ñëw kon rek il faut ñuy joxe bu baax a baax képp koo tane nga dimbali ko ngir yàlla war a suule loolu yàgg nañ koo yuux si télé yëpp nag ñëpp dañ koy daal di wax ku nekk rek da ngay déglu mais après dafay jaar génn fii te loolu amul njariñ àdduna boo fi nekkee da ngay def lu baax ndax ëllëg sa way daal di mën a rafet ba tax na rek dañuy wax ba léegi rek ñu daal di wàññi prix yi nag yi ba bu baax a baax wala képp koo xamante ne mën na jënd kilo 2000 jëndaale sa morom bi mënul jënd moo fi sante ceeb nga kilo bu mu doon jar xam naa ñun tam ceeb si léegi kilo 1200 la jëm dëggam soblee jar 2000 kon ceeb kilo 1200 la jëm nañ si bàyyi xel bu baax a baax parce que xaw na metti ndaxte nga gis jeunesse bi dañuy toogee liggéey ñu déjà ñu ngi wut liggéey fu nekk da ngay gis koo xam dafay jàng ba jeexal wut liggéey ba bëgg dee te du ko am nga loolu yëpp dafay gën a metti charge yi ñëwaat tegu sa kaw yàlla boo doon góor mbaa nga doon taaw ay ca mu ngi noonu damay daal di joxewaat numéro téléphone bi 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne rek bëgg nga participer rek nga daal di duggee foofu tey moom damaa am envie taxaw bëgg naa taxaw bëgg naa toog mais taxaw bi moom si la moom lay gën a kii daal mais il faut que jékki-jékki may toog di xaw a respirer waaye tuuti ndax mënumaa fecc te ba pare antanu ma sama bopp il faut may jàll fii
ay ca mi ngi noonu damay daal di jàll régie léegi léegi rek bu baaxee ñu daal di may jox Aïcha mu ngi noonu sama yaay Adja Bintu maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na bonsoir ma fille adorée maa ngi lay ziar bu wér ah. maa la bëgg pire maa la raw foofu yaay booy maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah di ziar waa Touba Wakaam yëpp ziaraale aussi comme dugg naa Touba Wakaam damay daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy salon Tata Marème Yade may leen ko ziar naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp jox leen seen wàccuwaay nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy C nii naa la bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay incha allah rabbi yaa ma sante woon li may def nag yaa ma ko sante woon moo tax il faut ñu daal di jéem mu ngi noonu dañuy jaajëfal ñëpp rek nee naa képp koo xamante ne saa bu may naa show commencé rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan rawatina ñi nga xamante ne moom mooy waa benn tali waa ñaari tali Colobane waa HLM ñoom ñëpp dañuy faral waa Medina ñoom ñëpp dañuy faral di dugg fi nga xamante ne moom mooy si biir émission bi maa ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp di leen ziar nuyu aussi waa Sacré Cœur 1 ba 3 ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccu waaye nuyu aussi waa Mamel waa côté Cheikh Béthio Thioune bi noonu maa leen di nuyu ñoom ñëpp bàyyi ma kenn macha allah ayca damay daal dem jëli sama deuxième clip ñu daal di koy may rek képp koo xamante ne rek yaa ngi toog actuellement di ñu suivre ak foo mën ci nekk may ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Guy Soor bu baax a baax may ko waa Mbul waa Njaayeen Wakaam dafa rëy quartier yi fi nekk bëri na moo tax damay daal di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy sama yaay Adja yaa Ndaya Jaañ maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waaye moom tamit nuyu ay doomam yëpp nga xamante ne ñu ngi ba pare ñoom ñëpp bàyyi ma kenn maa ngi leen ziyaar baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Adja Fatal mu ngi fii si cité assemblée moom mooy cité chef de quartier cité assemblée cité ASECNA maa ngi koy nuyu bu baax a baax Adja Mimi aussi maa ngi koy nuyu moom mooy délégué cité assemblée ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax ndax man nee naa mag ñëpp samay xarit lañ samay doomu ndey lañ macha allah ay ki damay daal di jàll régie bu baaxee rek ñu jox ma sama deuxième clip ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ñu daal di say jàll léegi ñëwaat si plateau bi. Bon appétit, bon appétit. Venez nous manger avec du pâteau de mozina, du firi. yeewu naa suba kafe nga doyuma ba bëgg ndekki ndekki lu neex ma dem seeti bin faal yeewu naa suba kafe nga doyuma ba bëgg ndekki ndekki lu neex ma dem seeti bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii riiru suba teel bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii riiru suba teel bin faal amul morom yeewu naa suba kafe nga doyuma ba bëgg ndekki ndekki lu neex ma dem seeti bin faal yeewu naa suba kafe nga doyuma ma bëgg ndekki ndekki lu neex ma dem seeti bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii riiru suba teel bin faal ñamal ba xam jaral na ma xeex jaral na ma fii riiru suba teel bin faal waa Medina fa la ñuy daje fan Gueule Tapée fa la ñuy daje Fass Colobane fa la ñuy daje bil Soumbédioune foofu noonu lay xewee yeewu naa suba dem seeti bin faal bëgg ndekki ndekki lu neex ñu dem seeti bin faal yeewu naa suba dem seeti bin faal bëgg ndekki ndekki lu neex ñu dem seeti bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii xiiru suba tel bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii xiiru suba tel bin faal jaral na ma neex Ousmane Fall mooy sa baay Fatou Ndong sa yaay sama jigéen bi yàlla na la yàlla fay sa xol bi Fall amiin yaayu ay dëggee man bin Fall kii dama ko yeewu naa suba kafe na doyuma ma bëgg ndekki ndekki lu neex ma dem seeti bin faal yeewu naa suba kafe na doyuma ma bëgg ndekki ndekki lu neex ma dem seeti bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii xiiru suba teel bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fii xiiru suba teel bin faal jaral na ma Bin Fall yow may ma salaat Bin Fall
yeewu naa suba kafe ak meew doyuma ma bëgg ndékki lu neex ma dem seeti bin faal yeewu naa suba dem seeti bin faal ndékki fa ndékki lu neex ànd ak ala jaral na ma xeex jaral na ma fiiriiru suba teel bin faal jaral na ma xeex jaral na ma fiiriiru suba teel bin faal jaral na ma. Bon appétit, venez nous ndéki, venez nous manger. On va faire du ndéki avec une fan. Une fan, il y a pas de une fan. Bon appétit, venez nous ndéki, venez nous reer avec une faal tout est possible du rire. fa neen ñu ndekki fa neen ñu reer kooku mooy El Hadj Keita macha allah moom itam mu nekk doomu Medina di def lu ko neex def lu ko saf xam nga ne lii àqala man fii bi ma gis nii rek dèjà mi ngi sama biir xel bi te xam nga nan laay def mi ngi sama biir xel bi dañuy daal di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo nekk si régie ba des fois damay bëgg affaire yi jaare nii côté may daal di am vue bi balaa may des fois damay joxe sama pare mais damay fàtte sax li ma joxe woon ndax comme ni nga ko waxee dañoo bokk xiifandoo ñun xam nga ñu fi nekk dañoo bëgg liggéey tellement que bu heure lekk gi tey sax duñu lijjanti heure lekk arrêté leen loolu waaye eco mi ngi noonu maa ngi ziyaar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tata Bintou Sylla moom itam ba léegi mi ngi nekk di réagir si Facebook bi nee na trop jolie ma fille delloo ziyaar maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di ziyaar sa famille yëpp bàyyi ma kenn di ziyaar képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan may def lu ma neex xam nga lii c'est pas normal li may def nii lu ma neex la daal lu ma neex mi ngi noonu damay daal di jaajëfal Binta bu baax a baax moom mi nga xamante ne moom mooy def perruque yu baax yi ma teg nii dañ may laaj rasta yaa ngi si biir dama si teg perruque bi rek mais rasta yaa ngi si biir mi ngi si biir Binta mooy def yu baax yi cheveux perruque yi nga xamante ne couleur boo bëgg rek am na fa ndax été bi mi ngi ñëw ku ne xam na ne été bi lii def see neex ndax boo ko tegee doo sentir dara dalay neex nga daal di ko jàllale côté bi mu neexul la nga jàllale ko à gauche bu la neexul nga daal di koy aj ci kaw rek daal di xool noo ko defee rek ba mu daal di baax ay ca mu ngi noonu seen numéro téléphone mi ngi noonu 78 116 82 38 maa ngi ziar waa suñu mbokk internet yi bu baax a baax actuellement ñu ngi si Facebook bi daal di xool li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show maa ngi jaajëfal rek Assane Fall moom tam bu baax a baax di ko jox waa ci waayam damaa bëgg rek nga daal di may tegal nii bu baaxee nga tegal ma sama photo bi nga xamante ne moom mooy waa ATT aéroport travel tour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak télé bi di liggéeyandoo li nga xamante ne moom mooy seen gàmmuwaat dañuy daal di àndandoo ak ñoom comme ni ma ko waxee nee naa liggéey bu nekk day am macha allah merci beaucoup ne loolu def mu rafet liggéey bu nekk rek dafay daal di am day daal di bëgg lu ko jàppale bu baax a baax ba tax na ñoom dañoo jàppale lool bàyyi fi télé yëpp nag bàyyi fi télé yëpp ñëw choisir li nga xamante ne moom mooy Jama TV loolu la yàlla dogal ku nangul li yàlla dogal doo sonn sa xol du jeex loolu la ñole taalwaay su ma juumul ay ca bi ngi noonu li nga xamante ne moom mooy seen aéroport travel tour démb dama ko def ba pare ma toog ne man de maa ngi mel ni kuy def météo man daal man lu tax ma bëgg lu ma def lu ma neex nii rek maa ngi ni ku nekk kuy def météo de di leen wax naan tey dina taw su waru taw ay ca mu ngi noonu travel tour mi ngi noonu ATT ñoom ñoo ànd ak li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV nara liggéey bu am solo si seen gàmmuwaat bi nga xamante ne moom la ñuy def le 5 ba le 15 octobre incha allah ku si bëgg rek da ngay daal di gaaw woote ndaxte gis naa ñoo xamante ne ñu ngi def seeni publicité defaale seeni prix mais prix yooyu dafa cher bii mooy bu yomb bi pack bi 800000 kese la nga daal di dem def li nga xamante def 8 jours 8 jours da ngay daal di def foofu le 15 ngeen ñu dem ñibbisi le 5 ngeen dem ñibbisi le 15 incha allah bu ko defee rek ngeen daal di def shopping di ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy Marrakech di ngeen dem aussi Casablanca Fès di ngeen fa dem nee naa di ngeen def tour yëpp nag fu ne di ngeen fa dem incha allah ak ànd si ak waa ATT agence de voyage bi ne mu ngi nekk fii Almadi Ngor Almadi ku bëgg aussi lu la leer da ngay woote 77 104 67 57
77 104 57 67 57 nga daal di jot ñi nga xamante ne moom mooy waa ATT ku si bëgg aussi lu la leer encore une fois mën nga woote waat 77 653 30 85 wala ngeen daal di jàll fi nga xamante ne moom mooy seen page seen email aéroport travel tour la @gmail.com mu ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga def gàmmuwaat rek da ngay daal di jàll fii ndax bii mooy bu baax bi bii mooy bu yomb bi aussi pour dem rek bii mooy bu yomb bi te ñi nga xamante ne aussi jaar nañ fi xam nañ ne agence bu baax la bu lay teg ci condition yu baax nee naa ñi ku ànd ak ñoom doo gaaw a mer parce que déjà ku yóbbu ñu mel ni man boo meree sax duñ la xool ñoom lu la neex rek la ñuy dox su la neex rek di ngeen lekk bu baax di ngeen tëdd fu baax fi ñu leen wax ne dañu leen fay yóbbu dañ leen yóbbu en général des fois dañuy gis ñoo xamante ne dañuy jël place jàmbur ba pare ne leen di leen yóbbu place sàngam te dañuy dem ñii nag duñu ñoom te kenn du ñoom waaw loolu bu baax baa ngi nii macha allah dañuy daal di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy seen PDG di monsieur Sarr maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla tamit lii mu si bëgg yàlla na ko suñu borom defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ne aussi moom mooy Assane Fall nee naa Assane Fall borom Global Textile moom itam daa jàpp si li nga xamante ne moom mooy liggéey bi bu baax a baax moom itam bàyyil benn yoon daal di bàyyi télé yëpp saa bu ñu ne Assane Fall rek mu oo Jama TV xam nga loolu yëg rek la si nit teg di nga xam ne seek nga kaax ñoo xamante ne ñu jara séqal lañ seek nga kaax ñoo xamante ne ay gor lañ ay garmi lañ te bu ñu jàppee duñu bàyyi maa wax lii te ragaluma loolu benn yoon Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moo nekk noonu sama ginnaaw moom itam tissu yu rafet yi may sol moo ma koy jox yi may maye aussi moo ma koy jox ba pare su ma la mayee tissu dama lay bàyyi nga daal di dem fële sa grand Azo Faye nekk marché Wakaam mbaa nga dem si mbay mu ñawal la ko nee naa grand Azo Faye man dama koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom itam gudd fan gu ànd ak wér ndaxte dundam am na njariñ kon Azo sa dund am na njariñ macha allah fay biram waagaan dugg waagaan xaalis waagaan waaw man nu ma mel nii léegi ma lii damaa yàqu man léegi damaa yàqu li ëpp na léegi tax taa olay di ma laaj ba xam man fan laa jóge maa ngi nii dem si télé bi di def lu ma neex lu ma saf di fëlaale di saaneeku dem si bintaa bu may yàq di ma jox ay perruque di ma defaral sama kanam ba mu rafet bu subaa ma daal di jaale ne de sala ma dem yaa sa Touba Wakaam ñoom itam ngi defati li ñu doon def fa nga man nee naa comme ni ma ko waxee coiffeuse yi nekk Wakaam yëpp samay xarit lañ samay ay yaay lañ macha allah lépp lu ma bëgg rek Wakaam fii coiffeuse yëpp lépp lu ma si bëgg rek dama koy daal di am ndax nekkin baa rafet mu ngi noonu bul daal di xeeb dara lépp loo xeeb rek mu daal di lay gaañ moo tax dara jaru xeeb si àdduna luñ la jox rek jëlal liñ la jox jëlal waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wakaam comme ni ma ko doon waxee tous les jours nee naa dañuy bëgg di seetaan émission bi ba da leen di métti trop ñu ma koy wax tout le temps di envoyé ay message di ma envoyé di ma woo des fois di ma wax ne ma pourquoi ñun mënuñu am télé bi comme ni ma leen koy waxee tous les jours nee naa télé bi bu ñu am ko du si ñun ñi nga xamante ne ñoom ñooy réseau câble bi fii Wakaam ñoom ngeen di laaj rek la mooy problème bi su ko defee rek ñu daal di leen koy defaral wa comme ni ma ko waxee woon keroog nee naa am na si ñoo xamante ne ñu ngi cité avion yor seeni câble ñoom itam dinañ fexe la tout ba ñu am li nga xamante ne moom mooy chaîne télé bi képp ku bëgg Jama TV rek jaaral foofu mbaa nga jaar si nga xamante ne moom mooy yor câble Ngor ku am câble Ngor rek di nga jàpp li nga xamante ne moom mooy Jama TV am na ñoo xamante ne ñu ngi si te dañ koy daal di jàpp ay sama daal di jëkk nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo Aïcha kooku dem na da ngeen daal di insister rek 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si biir émission bi ñu daal di koy waxtaane nee naa loolu leen bëgg ñu waxtaanee ko rek si émission bi rek dañ koy def parce que ñun yéen lañ fi toogal amuñu ñu dul yéen te bu dul yéen ñun duñu toog di émission ndax yéen ñuy seetaan yéen ñuy woo yéenay def dugg si Facebook bi yéenay dugg si YouTube bi di aimer di partager def seen i kër ampagaay maa ngi gis sama yaay moom tam mu ngi jël kër yi ampagaay def si comme li ma leen koy waxee tous les jours nee naa kër yi nu mu ñëwee baax na kër yi gën a bëri Mia Diouf maa ngi lay ziar baax a baax borom Italie maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Jules Kandé maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam mu ngi ba France nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy sama tonton Omar Malick Ndoye ba États-Unis dee naa moom émission yi du ko raté day daal di toog rek daal di ñuy seetaan nuyu waale bu baax a baax sama yaay sama xarit ta Ndey Rama madame Samb moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam moom itam mu ngi ba Nice maa ngi leen ziar ñoom ñëpp di xool xale yi ci la ñu nekk ay sama daal di jékki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau allo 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 oui. salaamaaleykum. maaleykum. sëñ bi maa ngi lay ziar. delloo ziar. ci loo nekk. waaw maa ngi sant. bàyyi si jàmm.
ça alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. damay woowee fi ñaari tali. yaa ngi wootee ñaari tali maa ngi leen ziar bu baax a baax. waaw da nga ziar. tur bi nan la. man Biram Ba. Demba Ba. waaw. maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar waa ñaari da tali. nga ziar waaw émission bi moom neex na trop. neex na yéen ko moom man yéen rek yaa waaw fi nekkal. waaw gis nga moom neex na trop. neex yéen na laa trop. fi nekkal macha allah. waaw yokk bu yëg ko rek. amiin incha allah. ok merci jërëjëf. incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Demba. ok di nuyu waa merci ñaari tali yëpp macha allah. ok merci jërëjëf. Demba ba xoolal dellu woote émission bu commencé tee. dellu woote ndaxte dinaa fi am ay tusi yoo xamante dama koy maye si màggal gi. d'accord defal la sa ñaw ba pare jox la paasu màggal. waaw d'accord Biram Ba Biram Ba. incha allah. waaw Biram Ba dégg nga. Biram Ba d'accord jàpp naa waaw jeex na jërëjëf. incha allah maa ngi nuyu waa ñaari tali yëpp. ok merci. merci beaucoup jaajëf. ok. ayca mi ngi noonu maa ngi ziar waa ñaari tali yëpp léegi rek maa ngi ko fi wax nee naa waa ñaari tali ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Colobane waa Richard Toll ñëpp dañuy daal di béggee li nga xamante ne moom mooy Mayna Show toog rek jàkkaarloo ak seen télé Jama TV nee naa Jama TV yamul Wakaam kese waa Wakaam rek kay jooy pour seetaan ko aywa lii tam lan la tamit bu jekk ko da ngay baale nee naa leen souvent troisième mandat dañ ko fiy tere dañ koy bañ te suuf kan da ko teree feeñ kenn du fi troisième mandat ay ca mi ngi doon damay daal di jaajëre ci loo may joxaat tegal ma ko nii à côté comme ça ma gis li may jox maa ngi ziar waa ñaari tali bu baax a baax di wax ne bëgg naa si yéen lool Demba maa ngi lay ziar sa famille yëpp ziar waa ñaari tali Parcelles Assainies 1 ba 26 jàll unité 12 nag fekk fa Assane Fall borom Global Textile daal di koy jox ba mu jeex takk daal di ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Ngor ak waa Yoff ñoom ñëpp dañ leen ziar baax a baax nuyu waa Sacré Cœur waa Pikine Guédiawaye nee naa man banlieue dama koo bëgg man banlieue laa waroon dëkk fa laa waroon di jóge di ñëw si télé bi lii tam lan la tamit ayca mi ngi noonu damay daal di jëli Pape Diouf mu daal di jëli Pape Diouf léegi may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi koy bëggee bu baax a baax di wax nit ñi rek que ne lu la suñu borom may rek da nga koy daal di nangu lu la suñu borom ne du lii rek jàppal ne lu loolu ñu def jëkk léegi te ñëwaat daal di siy waxtaan. nee na iñaan wóorul bul di iñaanee doomu aadama bul di teg ba doomu aadama ndaxte fii loo fi gis rek suñu borom moo ko def te suñu borom dafa bind si jë ne ala kulli xaal lépp loo xamante ne bind na ko sa jëbi rek da nga siy daal di jot te dara du la téye mi ngi noonu nañ ko jàppee noonu rek te delloo si xel yi jàpp ne àdduna du dara dañ fi nekk nii rek moo tax ku fi nekk rek na fi nekkee jëfin bu rafet na fi nekkee nu rafet bu ko defee rek boo wanee ginnaaw rek nettali bi mën a neex mais tamit il faut ñu siy wax parce que doomu aadama dafa am ñoo xamante ne noonu la ñu mel mën naa ne yàlla bindew leen noonu sax mais ñoom ñoo forcé jikko ji ba mu dugg si ñoom muy lan bul gis nit muy dem toujours ma wax nee naa bu gis nit ki di dem sol yére bu rafet mbaa mu sol dàll bu rafet mbaa mu yor téléphone bu cher nga dëkk ga fu mu warul dëkk bul gis nit di dem bu tey mu liggéey fii bu subaa mu liggéey fële nga ne warul am suñu borom rek moo mën suñu borom rek moo xam lu muy def te moom rek moo ne lii mooy am léegi du am te bu ne lii day am kenn mënu si dara ala kulli xaal day am moo tax rek bu fi waaye di xëccu rek yaa na nekk lu gën si yow lépp loo xamante ne yaa ngi si rek yaa na nekk lu gën ndax nit ki buy ñaan day ñaan yàlla lu gën si moom ndaxte mën ngaa xëccu dara di ko bëgg bu ñëwee du la jik dañuy ñaan yàlla rek lépp loo xamante ne ñu ngi koy am wala lépp loo xamante ne mu ngi ñëw si ñun rek ak lu mu mën si doon yàlla nañu jik bu nekkul nañu jik rek yàlla buñ ko am parce que loolu boo ko ñaanee sax des fois dina am ñoo xamante ne leen jaaxal mais loolu ñaan la goo xamante ne pour aar sa bopp la àdduna boo fi nekkee yéeneel sa bopp sa moroom jàmm li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom loolu boo ko defee da ngay daal di noppalu dund bu féex xappi kenn du la sonal kenn du la fëgg ne laan yaa fi wax lii wala yaa ma ne woon nangam loolu yëpp nañ si bàyyi xel bu baax a baax képp ku nekk ak nit rek na nekk ak moom nekk bu rafet soit mu nekk ay xarit soit mu nekk ñaan ñuy bëggante soit mu nekk ay jëkkër ak jabar soit mu nekk yaay ak doom dafa nekk diggante yoo xamante ne nii diggante yu naxari yoo xamante ne suñu borom da ko bind mais ñenn ñi duñu bàyyi mu dem parce que tant que diggante bi yàquwul wala mu am lu ñagas rek ñoom duñu noppalaku te xamul ne après ñoom lay sonal ndaxte da ngay dem da ngay jaxase ba mu neex la nga gis ne ñaa ngi ñu ngi commencé di am ay problème yu ndaw rek nga daal di jóge fële gisaat leen ñu ànd looy wax la nga defoon ndax la nga waxoon yëpp danañ ko wax ku nekk da koy wax sama morom parce que ñaar ñuy ànd lañ wax comme ñaar ñuy ànd ak ñu mënti doon mu doon ay magax rek mu doon ay frère ay ñu bëggante nekk yaay ak doom ak lu mu mënti nekk seytaan dafa gaaw si diggante yooyu
moo tax nañuy bàyyi xel bu baax a baax tey ba ngeen déglu ba ngeen nekk aussi benn nopp ndax benn nopp baaxul maa ngi nuyu bu baax a baax sama yaay soxna Tine maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ñoom taa ami nuyu bàjjenu xale yi ñoom Mariama ak Mahadi ñoom ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye di wax numéro téléphone baa nga seen baa écran def ne li nga xamante ne rek moom la Demba Ba def daal di wootee fële sa ñaari tali moom itamit ma koy jaajëfal bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer rek mën nga woote 78 116 82 38 lépp li nga xamante ne waxoon nañ ko fi rek mu ngi fi képp ku woote rek incha allah lépp li ci sa wërsëg rek da nga koy daal di yóbbu ayca damay comme ni ma ko waxee nee naa man instant bi añaguma damaa xaw a xiif moo tax damay wax tuuti rek bàyyi affaire yi rek daal di dem lu bëri damay jële ji léegi bastung moom laa jële ji léegi ma daal di koy may mu def mu wax je m'en fous de ça adduna boo fi nekkee bul calculer bul geesu bul xool geesu bi dalay tàddeel calculer bi dalay gën a wàccee dalay gën a tàddeel sax laay wax ndax di nga nekk di calculer yow xoola kii nangam nii yaa ngi koy lijjanti te moom mu ngi dem yoonam kon ba boo ngeen bàyyi lijjanti jàmbur yi bàyyi leen jàmbur yi ñu dem ayca bi ngi noonu jox ma bastung bi léegi ma daal di koy may képp koo xamante ne nag yaa ngi béggee bastung ma may ko bébé may bu baax a baax may naa ko moom ak papa Doudou bu ndaw ñoom ñi nga xamante ne kër ga la ñuy nekk rek bëgg ñoo moom may naa ko rek xale yi ñuy seetaan yëpp may naa leen ko dugg ba njaayeen may ko première dame ak deuxième dame di ñaaxu njaay ak Marie may naa leen ko bu baax a baax ñoom tamit ay ca régie bu baaxee rek ñu daal di jàll léegi jël li nga xamante ne moom mooy bastung bi ñëwaat xamante ne moom mooy bastung moom mooy ambianceur bi gën a mag si musique sénégalais ndax nee naa la moom fu mu génn fu nekk rek xale yi dañuy daal di bëgg xale yi dañuy daal di kontaan man xaw ma rek man kan moo war a jàngal fecc man tam war nañoo jóg jàngal ma fekk itam man tam li ma nekkee baaxul de koo xamante ne benn kile nga am sax suñu tooñe ma ko man benn kile fecc laa am te boo leen seetloo jarul sama li leen ko wax mais boo leen seetloo di ngeen xam ban kile laa leen di wax di ngeen ko xam di ngeen xam ban kile laa leen di wax ndaxte defe naa ni rek laa ma nii rek te du yoon Aïcha mi ngi noonu damay jaajëfal bastung bu baax a baax moom tam di ko nuyu bu baax di ko jox waa ci waayam nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak Mayna Show gis ngeen ni ma mel lii tam la tamit li ma ñax lan la Régie est-ce que doo ma may extrait Assane Fall bi nga xamante ne suñu mbër ma jàppal tur bi suñu mbër ma Albouri la mu def keroog fële kër Assane Fall moom laay laaj ñi ngi daal di ma koy jox léegi man ñu daal di koy seetaanandoo ndax nee naa man vidéo boobu mënuma koo muñ ndax la mu wax rëy te li mu wax lépp dëgg la bu baaxee rek nga jox ma vidéo bi nii ma dem daal di xaw a fompaat sama kanam tuuti ñëwaat Albouri du nit barka rasulullah Albouri du nit doonu ko sax man Albouri lu mu jàppee jaamu yàlla yi laa xamul lan la Albouri boo jàppee li ba bu ko sa simis ba mu ëpp dafay xaw a doy waar il faut ngay baale tuuti sinon booru bàyyi rek du daal di baax damay daal di bàyyi sama régie ba ñu daal di may génneel Albouri ndax keroog ba ñu demee si drapeau Assane Fall ba foofu lañ fa dund ëpp na daw TV tamit du nit di mag si Albouri ñu bokk ndey ak baay mais ku gën a garaaw sa morom nga ne kii boo leen jekkoo da ngeen di baale li ngeen def si biir réew mi bàyyi li ngeen def si biir réew mi ku la tooñul bu ko tooñ noonu la fa demee maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp ñoom tamit ñu nekk ay nit yu baax macha allah ndax keroog ba ñu dajee kenn mënul sa morom noo mëne kenn mënul sa morom nekk maay kii mais loo si mënti dégg da nga rek bokk di waxtaan bokku kafre dem ñëwaat li yëpp xaj si xam nga ne moo tax boo demee fenn rek il faut nga ouverte ñi dafay ouverte mais nag waxuñu la nga ouverte ba ñi di la yeb déedéet ouverte dafa am fu muy yem ba ñeneen ñi leen gis ngay ree di kaf di def di naqasul noonu wala nga nekk ci plateau bi di foo di kaf di ree di fecc nga génn ñu yaakaar ne yow noonu nga mel comme ni ñu koy wax personne ak personnage il faut ñu koy bàyyi xel bu baax a baax li ma nekkee fii personnage la su ma génnee personne may ni ngeen di am su ma ñëwee plateau may naa ngeen di am mi ngi noonu man ni ma mel fii manuma ko mel damay bàyyi Albouri rek mu daal di dugg si léegi rek ñu daal di koy xoolandoo loolu ayca bu baaxee rek ci jox ma ko ndax tey damaa woor te yaa ngi bëgg a yàq sama koor mais bàyyi xaw ma nu mu tudd bàyyi ba large mais bàyyi am na solo ci réew mi ñu seef donc bàyyi dañ ciy jóg de macha allah waaw ñun daal ñu ngi noonu bis bi daal ñu ngi noonu bisu Assane Fall bi dama bëgg ñu gunge ko yóbbu ko stade mu def li mu war a def xam nga ñaari mbër yi ku ci daan affaire yi jig la
nga ñëw seet si waat Global Tex incha allah waaw mu def ak yow teraanga ndax moom teraanga moom moo ko yeyoo dëgg la xam naa si dara man mi di wax ak yow. ah lu loolu ah jërëjëf ay ca bi noonu dama lay daal di bàyyi yow tamit nga daal di lan ngay wax tey Jama TV. ah Jama TV waaw télé bu am solo la ci réew mi gis nañu seen i information ah wax dëgg yàlla kontaan nañu si waaw bokk nekku leen fii tamit buñ ne lii la ngeen ne lee la yéen a ngi xool information yi jaar yoon ngeen koy joxe nekku leen fi di sosal kenn wala ngeen di fenal kenn wala ngeen di duulal kenn du dëgg waa Jama TV wax dëgg yàlla sama télé la dama koy seetaan chaque jour wax dëgg yàlla ñu ngi seen ginnaaw de Jama TV. il faut nga ñëw Jama TV. damay ñëw ñu toog yàq seen i wax ah yàq seen i wax ñun ñooy jël en masse sot la noq la loolu moom duñ ko seetaan moom waaw Jama TV kase ñu ngi seen ginnaaw waaw le télé du peuple yéen la réew mi bëgg ñu ngi fële ca néegi waxaam waaw loolu man maîtrise naa leen de waaw dem leen ci waañ wa ngeen xool saytulee Aïcha mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee damaa ñëw fekk fi nga xamante ne moom mooy Alboury defe naa ne Alboury ñëpp ko xam adduna bi ñëpp ko xam ndax moom day dundee ngoram moom ngoram lay dundee moo tax mu neex ma dama koy nuyu bu baax a baax bàyyi ko mu ñëw téléspectateur yi ñuy seetaan Jama TV. añagunu li gën a métti ci àddina mooy xiif ba heure bi 15 heures ñu ne ci waañ bi di def lu leen neex affaire yi gili te mënoo cee ñam fi mu ne nii barke Seydina Muhammad non problème bi sama saanee nekk di lekkante bëgg nga ma wax waaye dinaa wax waaye lu ma wax rek jàpp. ay ci lii noonu ki nga xamante ne moom mooy Alboury nee naa man li mënu ma koo wuñ non abi damay faj wër na yàlla non kii bis bu fi ñëwee xam naa man duma émission ndax nee naa la teg sama sëy toog jàkkaarloo moom bàyyi sa bay micro bi wax lu ko neex ma toog di ree rek mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Alboury ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax macha allah ndax li mu wax dégg ngeen ko nee na yéen Jama TV nekkulee fi dama bëgg lii ñu daggal ma ko sànni ma ko muy xëy chaque jour de ko estati te li mu wax moom kese ka sañ a wax man lii ñëwee ma see sax jaar lii su ma si jaaree mooy nee na Jama TV nekkulee fi di sosal kenn maa ngi di ki yoon kenn maa ngi di DOUL loolu la Alboury maye macha allah mi ngi noonu moom nga xamante ne no stress la Alboury boo jàkkaalu ak moom doo ñëpp da ngay ree rek macha allah moom yàlla moo ko bindee noonu yàllaa ko bindee noonu moom Alboury yàllaa ko bindee noonu moom Alboury nee naa day bëggalaate rek te boo ko gisee nit kese la dafa yëgul boppam te aussi koo xamante ne la moom boo ko rombee tooñoo ko si da lay tooñ parce que mooy genre nit yooyu nga xamante ne buñu la tooñul sax dañuy bëgg di la tooñ ndax mën a wax mbaa ñu mën laa jaare fenn fi mais magam moom kenn demul mu des mooy daw TV moom mi nga xamante ne mooy magu Alboury moom nee na seen kër li may wax nii ak daw TV moo ko wax magu Alboury bu mbokkal neex baay moo wax lii nee na seen kër ñëw Alboury ñoom seen mbokk bu ñuy reer tant que police ñëwul duñu bàyyi nee na ñoom seen reer tant que police ñëwul duñu bàyyi ba pare aussi bu ñuy reer ñoom seen kër duñu sol yére ñoom dañuy simmeeku góor ñi ay tubay yi ndaw la ñuy sol jigéen ñi sol ay baax ndax foofu bool ba ku fa mënul xeex ku nekk doo reer loolu jaratu ma dem kër Alboury du ma fa dem xalaatu ma fa dem sax ay ca bi ngi noonu comme ni mu ko waxee xam nga ñoom jaw lañ sant jaween yeeg sekkeen ñi dañoo bëgg lekk torop moo tax lu leen wax rek baa mu def leen ko rek dafay daal di am solo dafay daal di neex maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama maam Adja Rokhaya Gueye Malick maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu àndax wér mu gën fee yàgg lool te àndax wér yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa ñoom ay mag lañ mag ñu mat a bàyyi si réew ñoo xamante ne bàyyi ñu benn xale muy def lu ko neex xale bu am lu la jaaxal sax boo demee si ñoom dañ lay tegaat si yoon ba fàttaloo li nga xamante ne moo taxoon jóg ñooñu nag dañoo jar a ñaanal ñu yàgg fi lool nee naa xale bu fi jaaxle ak foo mën ci nekk xale bu am xalaat boo demee si mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen wet nekk ay mag ñu baax nag mën a digalaate lu baax am na ñoo xamante ne tey boo leen jegee ne leen nangam dañu naan defeel nii waa defeel na leen loolu sa safaan lay doon mais am na ñoo xamante ne boo leen jegee laaj leen li nga xamante ne moom mooy vérité bi boo leen jegee loo jàppoon da nga koy bàyyi ndax ñoom dëgg la ñu xam ak yoon moo tax képp kuy xale rek war na jege mag boo xamante ne mag bu baax la mag bi wax lu baax la bu ko defee ñu mën a jëlee ay njëriñ bu baax a baax si ñooñu te bañ a xeeb aussi li nga xamante ne moom la ñuy def moom la ñu nekkee parce que nit ki ak loo mën ci nekk mooy nga am liggéey dem fa ngay liggéeyee ñu lay bundu xataar benn
ñaareel mooy nga am tey jii sëy si kër nga dem si kër gi ñu lay bundu xataal lu nekk rek dafa am lu ko waral nit ki boo ñëwee nekk nit ñëw si benn bërëb da ngay jéem a mel ni ñu fa nekk bu ko defee doo am benn problème loolu la ñuy ñaaxee ñëpp nag xale jigéen yëpp ak góor ñi nga xamante ne dañoo yor seeni soxna ñoom itamit dañ leen di ñaaxaar bu baax a baax ñu gën a téye jigéen ñi gën leen a jàppale ñi nga xamante ne aussi ñooy paree def paree takk ñoom itamit ñu xam rek que ne soxna du noonu bul toog ne am naa lu ma takkee jabar naa ko takk te boo xëyee dépense war ndaa tëlal wala nga xëy mën a bëgg joxe 2000 francs 2000 francs te la loolu da ngay sonal sa bopp sonalaale say mbokk te am na yoo xamante ne day tax sax def naa nit dalay yàpp te loolu war nañ ko moytu bu baax a baax xale góor léegi dañuy ànd ak jigéen 1 semaine 2 semaines takk la ngeen dem ànd dem 2 mois 3 mois ñu indi problème après kii ñu xoolaat keneen yéen itam da ngeen war a bàyyi ni ngeen mel xale góor yi bàyyi li ngeen mel xale góor yi sabali saa moso bee ko jugu mais ebe kaakee doon dooni dron maa ngi nuyu waa Mali ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax di ziar Daouda chéri Daba Aw maa ngi koy ziar bu baax a baax moom actuellement mu ngi Jurbel jóge na Mali ñëw Jurbel maa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo fa nekk Ibou Mbaye chéri Adja borom Lamp Fall couture maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam kenn du moom di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom tam yaa defal leen jàmm sénégalais yi nga xamante ne ñoo génn yëpp dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na leen yaa defal jàmm fa ñu nekk te li ñu bëgg yàlla nañ ko amaa ba dellu siwaat nii seeni kanamu njaboot ndaxte nekk àll dafa metti lu Afrique yi ngay dem toog ay benn fan rek sa famille manqué la ñi nga xamante ne dañoo jël avion ñooñu nan lañ war a def maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm dégg sama yaay nee na Bintu Silla nee na jàmm rek incha allah nee na sa émission dafa am sens mu ngi noonu man ni laay émission wee man damay divertir ba mu neex ma génnee fu ma neex moo tax gis nga àdduna boo fi nekkee ak loo mën a def dee ci dugalaay loo xamante ne nii dafay yokk nit ki parce que mënoo nekk di def musique rek di ree di kaf di ree rek fàtte li nga xamante ne moo fi xew di sénégalais di jooy li nga xamante ne moo am si biir kër yi am si ruxuruxaati nee naa man du ma bàyyi dara lépp lu ñëw rek sama xel rek incha allah dañ koy daal di waxtaane te dafay neex ay ci damay daal di jële ji ku may jële ji du ma jël Wally Seck mu def li nga xamante ne moom mooy wurus ma may ko xale jigéen yëpp ñi di sëy ñi sëyul célibataire yi sama genre gi may naa ko képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan may nañ la ko may ko waa Padoa waa HLM Padoa dama koy teg ci loxo woman laa koy jox bu partagé ko foofu sa Padoa may ko aussi waa Pikine waa Guédiawaye waa Kër Massar ñëpp Médina Fass Gueule Tapée Colobane bàyyi ma kenn waa HLM waa Parcelles 1 ba 26 HLM maa ngi nuyu baax a baax ñoom ñëpp bàyyi ma kenn may naa leen li nga xamante ne moom mooy Wally Seck bi wurus ñu daal di dugg léegi ñëwaat si plateau bi. yow itam loo yàkkamti. yaay dafa jot rek mu am soxna soo xamante ni day ñëw rek mel ni kaña di caxat rek di yàq nag. yow itam foofu la jamono toll. tànn soxna nag du noonu. c'est-à-dire. tout dire jigéen boo koy tànn da ngay seet ki si ëpp valeur ëpp si qualité. jigéen ju baax doon saykat koo xam ne du la tànn ndax li nga doon ki nga xam ne seetul loo am seetul loo ñàkk dina la bëgg fekk ngay mën fekk ngay tële. yaay loolu mbaa di sa na ci réew mi xanaa ma boole ñi ma am ñëpp rek indi ñu ji fii jaafa jëf. bàyyi ko sama loxo dinaa la tànnal soxna. yaay tànn. nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck doomu Thione Seck boobu Faramareen bu mag bi nee naa la moom ñàkk koo xam si biir réew wóorul ñàkk xam Wally wóorul te man laay golere di la ma yóbbu ba si Wally man il faut ma jàkkaarloo Wally toogaa moom wax ko samay doléance ndax bés bu Wally xamee rek ne rek si wax sax ba garaaw parce que damay bañ cat dugg ma te ma cat duggee dootuma ko gisati óorul ma bàyyi noonu rek bàyyi kax laay golere moom mi nga xamante ne doomu ndeyu Wally la doomu ndeyu ki nga xamante ne moom mooy waay jàpp leen si loolu si combat bi waay Wally Famata Diop suñu woman bi nee na macha allah seng-senga mi ngi noonu su ma léegi dama koy simi jox ko mu daal di ànd ak moom dem yóbbu ko padduwaaye ay ci mi ngi noonu maa ngi koy ziar bu baax a baax képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi jàkkaarloo ak ñun muy si YouTube bi ak si Facebook bi yëpp ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay du nuyu aussi ta abis moom mu ngi ba États-Unis moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax dem ba Mauritanie nuyu fa sama yaay yooyu fa nekk muy tata Ngoone ñoom taa xarit taa mari ñoom ñëpp yaay Fatima ak Maam Ramata nuyu naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp fàttewu ma kenn nuyu ñoom Papis
ak ñoomin Assane ak mami ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax dinaa des fois xel dafay fattu rek moo tax des fois yéen dañ koy fàtte mais bu ñëwee rek da ngeen daal di doyal ndax man bu dee délicat rek la bàyyi leen ma paan bi dama siy paan dama koy def si paan bi mu fees moom rokkos ba muy tuuru ma jox leen ko ecc mi ngi noonu maa ngi nuyu bu baax a baax Pabile mu ngi fii ba Mérina maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Pabile moom mi nga xamante ne macha allah dafa bëgg may naa ak tonton Moussa ba mu jeex tak ma nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa borom OTV maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar bu baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér nee naa ku la defal lu baax foo mënti toog rek li la war mooy nga di ko wax te moom daf li ma nekk nii daf ma moom moo ma ko def moom moo ma def ma nekk animatrice ndax li ma yëkkati woon ku ne xam ne leneen la ma daal di dem télé ba rek ma daal di dugg see yàgguma fa dara rek mu jël ma def ma si émission am ñu nekk fa di dóor waar mu daal di ma koy force daal di may force ba macha allah maa ngi nii toog tey ak sama émission bopp toog di defal sama bopp émission te nee naa leen direct fa xaw a doy waar loolu si nekk kenn du ko defaraat bii lu ñuy coupé collé bii du lu ñuy coupé bii direct la direct la dañ koy daal di direct rek daal di wax ju teggi ne parce que comme ni nga ko waxee nee nañ enregistrement moom neex na ndax des fois boo juumee di nga taxaw ne juum naa foofu nangam mais direct da ngay toog di wax muy dem bu xasee ba dugg kenn xanaa yow nga dagg ko pour jëfee ko leneen mooy loolu mais ndegam yàllaa ngi fi rek dañu dimbali incha allah rabbi lépp dina baax bu neexee yàlla dañuy ñaanal ñëpp rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñu bëgg moonte yi dëgg la de maa ngi gis sànq ba léegi dese mu camara bi dëgg la de maa ngi koy gis sànq ba tey ayca mu ngi noonu dafa am léegi loo xamante ne dama ko fi gis maa ngi ko fi gis xaw ma dëgg la nag am déet mais ñu ne moom camara bi nekkoon série Virginie dafa génn àdduna mu nekk moom tam xale bu dee dëgg la parce que des fois nga gis information yoo xamante ne moom kenn du xamuñu ndax dëgg la xamuñu dëgg man ne bëgguma dugal sama bopp ndax bëgguma wax lu ma wóorul te xam nga jël doomu jàmbur rey ko noonu ci zéro yàlla nañu si yàlla musal ba tax lu ma xam rek laay wax bu dee dëgg la ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na xippee àjjana bu dee dëgg nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ndaxte li may wax ni dara leeru ma si dama ko gis si internet bi léegi rek daal ne xaaral rek ma daal di siy def man tamit li nga xamante ne moom mooy sama wàll ndax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi télévision rek mbaa nga nekk rajo rek yenn information yi dafay baax si nga koy jàllale mais jàlle bu wér information bu nekk daal na wér nay wér Aïcha est-ce que du ma jëli ji Viviane ma jël Viviane bi ñu daal di saytu loolu parce que comme ni nga ko waxee àdduna temps dafa tërë di dañ ñaan yàlla may fan bu ànd ak wér yàlla may ñu fekkee suñuy njariñu doom suñu yaay fekkee suñuy njariñ daal man leen waa dañu fekk si lu baax rek moo tax boo fi nekkee defal lu baax rek nañ jële ji Viviane bi léegi ànd seeg Bastoum ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ak sa amoore képp kuy bëggante daal di wala nga nekk ak sa monsieur wala instant bi nga ànd ak ki nga bëgg wala nga toog ak ki nga bëgg mayee la ko rek ñu daal di koy jële ji léegi daal di ñëwaat si plateau bi baax moom tam nee naa moom itamit nekk ku am jom ku bëgg lu muy def mën lu muy def nee naa Viviane saa bu génnee rek xale góor yi dañuy daal di bëgg man xaw ma tax yaa xale góor yi bëgg nga man loolu war naa ko laaj loolu Viviane góor la ëpp fan ko jigéen moo am du ay caaxaan de te du xamante dañ koy kii loolu dëggantaan la Viviane ay fan jigéen góor rek la bëri rek jigéen moom am na si mais tuuti la mais góor ñi moom bëri nañ moom xaw ma nag lan mooy secret moom Viviane macha allah ndax saa bu génnee rek day gën a belli gën a nekk xale ñi naan moom la ñi naan du moom nee na c'est le travail de maman looloo neex moom ñu ngi koy ziar baax a baax di ziar képp koo xamante ne rek yow yaa ngi béggee ki nga xamante ne moom mooy Viviane ñu lay jaajëfal bu baax a baax di daal di am contentement nee naa may naa show nag nii rek la daal di demee mais man dafa am lu ma jaaxal loolu moom chaque instant dinaa koy wax xaw ma nag kan moo ma si mën a dimbale mais chaque instant il faut que ma wax ko waaw parce que dafa am loo xamante ne nii jaaduwul logique gul dégg amul sax dégg-dégg imaginer yow soble nga xamante ne booy togg looy togg rek il faut soble si dem si nga daal di koy nonko sax laaj jeex ma si beex yooyu man ko def si ceeb bi mbaa nga def sa soos soble nar a jar 2000 francs xam nga loolu dafa doy waar doy na waar torop xam nga nag loolu lu ñu ko mën a saafara il faut ñu saafara ka nag loolu te daal di siy jóg ndax saa bu ko dete ñëw nii su
tabaski ñëwee nii màggal nii gàmm nii toujours lu ñëw rek il faut ñu daal di yokk prix mais yokku bi nag dafa am fu mu war a yem mais yokku yenn yokku yi ëpp na il faut que ñuy daal di bàyyi xel bu baax a baax parce que ñun ñi di yokku sax am nañ ay mbokk yoo xamante ne bu ñu xëyee ndekki da leen di teg mbaa ñu koy añ te leen il faut ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax di wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si nguur gi ñu dimbali ñu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi di jënd di jaayaar parce que si jënd bi la boo waxee ñu ne si jënd bi la mais jënd bi lu mu metti am na loo xamante ne boo ko si tegee day gën a metti il faut ñu wàññi affaire yi tuuti rek pour ñu mën a ku nekk rek mën a dundee la nga am ndax nee naa kilo ceeb bu demee ba nar a jar 1200 xam nga loolu du baax saaku ceeb yu imagine saaku soble 50 000 ba wur na yàlla li ay dee dama def billahi saaku soble 50 000 loolu est-ce que loolu raisonnable na sax soble saaku 50 000 fukki junni tojul bënnul fukki junni nga jëndee ko kilo soble nga jëndee ko saaku soble nga xamante ne ay 7000 la doon jar ay 6000 des fois bu seeree ba seer sax 10 000 waaye ay 50 000 léegi saaku soble bi fii ñaata la jar 18 000 xaw ma 17 000 Touba da jar 50 000 mi ni yow Touba bokkul Sénégal non arrêtez leen waaye arrête de faire genre waaye mi ngi noonu dañuy daal di dem ba cité avion nuyu fa bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Konté di xaritu Baye Serigne di xaritu Konté nee naa man Konté xaw ma temps lan la mais toppee na ma mbooro laay bu dee mën nga waxaa sa xarit boobu nga waxaa moom Baye Serigne maa ngi lay ziar baax a baax ziar waa cité avion yëpp ñoom Elisa ñoom ñëpp seen waa kër yëpp maa ngi lay ziar baax bàyyi ma kenn dinaa télé bi am na ñu koy seetaan cité avion am na aussi ñu koy seetaan fi nga xamante ne moom mooy Mamel am na ñu koy seetaan feneen ak feneen mais wakaam daal moo leen te incha allah ñu ngi si te incha allah rabbi bu neexee yàlla loolu yëpp dina daal di ñëwaat di ngeen ko daal di gisaat comme ni ngeen ko doon gisee te ndaxte comme ni ma ko waxee rek nee naa lépp loo nekk rek bay sa waar te bañ a tere waaru keneen ndax waaru keneen nit boo si waaru nit borom ma koy waar tool ba daal ba nekk tool noonu la ama temps damay dégg-déggalu olof il faut mu dégg olof rek ndaxte lii loolu la laaj il faut ngay dégg olof dégg aussi dégg am dégg-dégg nga xam ne boo bëggee wax dara du la te ay ca mu ngi noonu sama yaay ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax Bintu Silla maa ngi lay ziar bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi woote incha allahu rabbi sa numéro dafay nekk te bu fi nekkee li nga xamante ne moom mooy parure en or bi ñuy maye ba ti leen incha allahu rabbi boo ko gañee rek dañuy daal di ànd ak yow ba foofu nee naa fi lu ñuy wax du ay nax lépp lu ñu dugg rek xam doon te ñu naxee ci dara amaguñu nag yeneen te lay am maye ay 500000 ak 100000 ak 200000 mais lu ñu am ñu ngi leen siy bégal bu baax a baax ndax loolu la ñu am pour le moment xamuñu suba sax mën nañ raw waa télé boobu suba mën nañ maye lu ëpp loolu ay ci damay daal di jëli ji léegi Kéba Seck ma jëli ko daal di ko may nee naa képp man daal tey dama jógee famille Seck ndax am naa fi Kéba am naa fi aussi Bambali damay jël Kéba Seck reer bi reer bi laa bëgg parce que instant bi xale yu jigéen yi di jooy loolu bëri na maa ngi leen di may reer bi ba xam après reer bi fi ñu koy reeree ak reer bi fan lañ koy yakkee ñu dem jëli reer bi léegi ñëwaat Yeah.
Bamba Sidina Lo doomi ndey commissaire Papa Gorgui Dieng Sidina baax na asu say jam ni may way mu yaji Serigne Saliou mu ndaw yaa bëgg Serigne Saliou maa ngi lii si sa baay asu wañ mam jaara sëy asu ay sa mbay asu bind sëy yàgg na yaay 100% seen yaay ndey Fatou Dia Torodo yaay Mohamed yaay maam soxna jëlal am ke baadu caaxaan Abi bu gay Torodo moo chéri wali mata man am na kati baale ayaa noo jaay ndate yàlla ndey ay da sama doom ndey baabel sama doom mama ñoo sareer bi alima ñoo doriñaama waaw baayu yuusoo bay mama doo Masamba Diop baax na Abdou Aziz Diop mooy baayam yaay day tebe mooy yaayam Alibe Cheikh Fatima Samba waaw dafa maa sagal bilaay ak maa teral Serigne Adji Diop am na yërmande yow loo saay saar ñu koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam carrière am gën a gudd ndax mag la bu mat a bàyyi si réew di rakk si coon Ballago Seck ñu koy ñaanal moom tam yàlla na yàlla woyofal suuf si kawam yàlla xare ko aljana si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy waxee aar bi kenn moomu ko aar bi kenn moomu ko képp ku si bëgg a dugg amul géwél amul géer amul tëgg amul dara képp ku bëgg way da ngay way mooy loo xamante ne daal amul frontière képp lu nit bëgg def rek si musique rek da koy daal di def nuy waale aussi bu baax a baax bongomaane nuy ñoom Karbala ñoom Cheikh Fall Cheikh Naar Fall bu Pikine moom macha allah ñëwoon na fi keroog te incha allah rabbi dinaa amaat beneen bongomaan te Karbala moom bu soobee yàlla dinañ toog ak moom fii si plateau Mayna Show ñu daal di koy waxtaane nee naa temps yi ñoom dañoo téye bës bi ña temps yi dañ koo téye loolu sax macha allah nee naa la bongomaan bu ne ku ne génn na fi ku ne way na fi ku ne bongo na fi nuy waale bu baax a baax ñoom Papichou ñoom ñëpp nee na comme ni ñu ko waxee aar bi ñoom ñoo ko bokk ñoomi neen la seen biir la moo tax lépp lu am rek muy ñi di def musique ñiy def sabar ñiy def bongo ñi nga xamante ne ñoom dañuy di ko wax bon courage ndax xale la nekk si métier bi nee naa la lépp loo nekk lu nekk rek da nga si daal di am sa fulla am jom su ko defee rek nga daal di yegg fa nga bëgg a yegg adduna noonu la ay jug ak daanu faw muy am ndax bu amul sax yow xoolaata sa bopp ndaxte nee nañ bu njëkkee lu metti daal di mujj lu neex moo gën neex ba pare daal di deg lu metti dañ si yàlla musal lépp lu ñuy am rek na metti ba pare parce que lu metti ba pare moo jara ñaan parce que mën na neex nga dem ba si biir ay yàlla indil leneen dañuy ñaan rek surtout man moom damay ñaan yàlla loolu balaa ba bu fekkee ne dafa nar a neex na mujje
métti bi commencé ndaxte après ay fàttaliku rek lay indi il faut ngay fàttaliku naan ndeysaan nangam doonoon naa nangam wala doon naa def nangam foo tey li ma yàlla may li moo tax lépp loo gis rek da nga si ànd ak patience nekk ci ba suñu borom daal di indi rek li gën comme ni nga ko waxee rek maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko joxaale aussi li nga xamante ne moom mooy leçon boobu ndax àdduna jóg ak daanu ñoo ànd il faut ngay jékki di pakkasalu yow booy dox di doo pakkasalu sax loolu mënul nekk il faut ngay dox di pakkasalu xeer di la xaw a laal ngay xaw a ñam tuuti sa tànk di xaw a bëtt di xaw a gaañu si baaraam yi noonu il faut da koy laaj àdduna dafa laaj loolu moo tax lépp loo nekk rek incha allah il faut nga am si ay tuuti tolof tolof tuuti tolof mais bu jàllee rek jàll na moo tax dañuy sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanaatal moom tam bu baax carrière bi gën a gudd yaa defal ko jàmm bu baax a baax ndaxte xale la te bëgg na li muy def te ba mën na ko ndax bambaale bu ne der rek nga daal di nërmeelu la nga xamante ne moom moo nekk ca bàyyee rek la ñu jël muy ñoom coon ñoom Assane ak ñi nga xamante ne mooy ñoomin Kële Seck te mu woyoon yaay booy ndeysaan woyam boobu tamit dama koy bëgg mais bëgguma ko teg sama émission daal ndax damay bañ a jooy li may gis ni damaa gaaw a jooy man 1 2 3 ma jooy damay dégg léegi allo may naa téléphone wala may naa jox naa lii damay jooy ba sonn te xam nga loolu sama téléphone gis ngeen téléphone dama ko àbb téléphone DG moom la ma abal nii moom la ma abal pour ma mën a xool samay commentaire xam ngeen ni lii ñaaw na te c'est pas normal waaye am na koo xamante ne du ma seetaan ndax moom mu ngi ci man du ma seetaan moom tamit ndax xam na boppam moom du ma seetaan si loolu Papa Gueye yow tam maa lay nuyu itam di la oo si téléphone bi xaama oo ñi may oo si téléphone bi Papa Gueye maa ngi lay oo si téléphone bi tonton Dawur Ndooy maa ngi lay oo si téléphone bi kii moom su ma ko woowee moom xam naa di ñaar lay nekk te bëgguma mu nekk ñaar ba ma bàyyi ko noonu mu toog tonton Babacar Gauche maa ngi lay oo si téléphone bi tan Medoune maa ngi lay oo si téléphone bi ñi ma xam ñëpp di ma seetaan maa ngi di oo si téléphone bi animatrice bu toll ni man grande animatrice bu toll ni man man mi nga xamante ne maay dëbbati réew mi di ko mokkal di ko pëndal ma nar a ñàkk téléphone nii ndox jël sama téléphone di ko def ay élastique wala moo Amina Poté su ma ko waxee sama soxla dina ma ko fajal Amina aw ma téléphone de comme yaa yor xaar mi si réew mi di ubbi ay carte rek di joxe ay millions ay waay moom kañ laay am loolu jékki-jékki rek nga oote may naa show ma ne la xoolal la neex fii ñu jox la ka am nga 500 am na 100 am na 200 am na 250 ngay ubbi may laal ay 500 yooyu noonu ci kon man mii toog ñaata laa war a laal yàlla baax na yàlla waxu kenn dara man daa am naa ay paasu màggal xam nga la moo bon awma dara loo mayee moom loolu moom dafa bon moom loolu moom baaxul nit moom ay buñu lee seetaan da ngay jéem a bégal tuuti man am naa ay paasu màggal bu dee ma toppandoo am naa ay tissu yu may maye am naa fi ay jaxas am fi ay borode am fi bassin am fi jesneer nee naa ne jesneer yi balaa ma koy joxe sa final balaa koy joxe mooy lan final ba nga xamante ne moo nar a dem fële sa Touba màggal ga final bi waaw kay jour boobu laay joxe bi nga xamante ne Touba des na 4 jours wala 5 ma jox la ko nga dem tonton Azo Fay daggal la ko baa nga dem si mbay baa nga dem si keneen waaw man maa ngi nii nekk xaritu waa marché Wakaam yëpp Ahmed aussi Ahmed Tailleur moom tam mu ngi ba marché Wakaam nee naa li ma sol nii moom moo ko ñaw tissu bi Assane Fall moo ma ko jox mais ñaw bi moom moo ko ñaw moom Ahmed am na ñoo xam ne dañ foogoone nee nañ prêt à porter la mais dañ ko ñaw doomu réew mee ko ñaw dañ bàyyi di jéegaane te am lu baax loo xamante ne ñu ngi ko yor suñu réew foo ma jóg ñu xool ñaw bi voilà ñaw baa ngi nii Ahmed ak dóor nekk fii marché Wakaam Ahmed maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam ndax moo jàll si balaate bu baax bi man yii laa war di sol waruma sol lu ñàpp dañ maa tere léegi yu ñàpp yi léegi yii laa war a di sol gis nga ni nii la ñëwee ginnaaw bi yëre bi tam même chose nii la mel te lañ koy gis Ahmed a fi jaar marché Wakaam la nekk ku si bëgg rek da ngay yéeg marché si kaw premier boo duggee rek boo jàddee à droite rek moom ngay daal di njëkk a jot moom Ahmed mu nekk ku baax wax dëgg yàlla ndax bi ma dalee liggéey télé bale ba léegi mu ma toppali dama wax ne maan indi ma ñawal la tey ndek moom moo ñaw lii xam nga bële Wakaam la yemoon mais bii tey ñëpp lay gis tout le monde te regarde ici voilà fii ba fëy rek lay seetaan fi yemul fii kese maa ngi koy ziar bu baax a baax moom Ahmed moom moo génn si li nga xamante ne moom mooy ñaw bi ma ñuy aussi bu baax a baax Djibril Sarr moom mi ba ripp maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa ripp yëpp bàyyi ma kenn nee naa képp koo xamante ne xàmmee na may naa rek maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax des fois nga génn nit ki ne la maa ngi doon seetaan waaye yow tuddoo ma
su ma sañoon ñëpp laay tudd léegi ku bëgg ma tudd la rek sama numéro téléphone dama leen koy jox ku si bëgg rek nga woote si numéro bi rek ma xëy def sama liste comme sama yaay ni mu koy defee boo xëyee may del wax kii del wax kële sama yaay comme si mooy liggéey télé sama yaay doo ko mu bàyyi li muy def moom sama yaay sama yaay bu xëyee day mel ni moom may dem télé ba tey liste lay teg naan del wax sa tante diw mi da lay laajte del wax sa tante diw mi da lay sama yaay wax leen si sama yaay Alboury laa koy boole léegi mu wax sama yaay il faut wax sama yaay moom parce que sama yaay li muy def nii moom kenn xamul lan la ay ga Tabita Diagne moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mu ngi ba cité El Hadji Malick ma ziyaar ko bu baax a baax nuyu Papa Faye bu baax a baax di xool nu mu def di ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla gën a fëgg bokk bi yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ndaxte comme ni ñu ko waxee rek ndogal moom fu ñu lay ñëwee te seytaan dafa bëri doole ba tax na lu nekk lay indi dañ koy ñaan bu baax a baax moom tam yàlla gën ko may wér yàlla defal ko jàmm bu baax moom Papa Faye ay ca ma daal di nuyuwaale aussi Dramé kaa ngi soose mu ngi ba ñaay ba yaayu màggee tax Ami Diouf ak Binta Samba ak Baba Yande ñoom ñëpp maa ngi leen ziar famille bi yëpp maa ngi leen ziar baax a baax di leen jox seen wàcc waaye nuyu maam Maguette ak Serigne Cheikh fële sa ñaay ba ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax sama rakk yu baax yooyu nga xamante ne dañuy xool tout le temps ci lu ñu nekk maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp waa ñaay ba bàyyi ma kenn dugg ba des ñaay ba léegi nuyu Tata Mballa Diagne bu baax a baax nuyu aussi Pa Moussa Diagne sama papa jooju maa ngi koy nuyu baax a baax di nuyu tàmbal la di xool nu mu def di ko ñaanal moom tam bu baax a baax yàlla gën a fëgg boppam ci barke Seydina Mouhamed yaay paye seen ma nuyu waale ki nga xamante ne moom mooy Taaxari Gueye bu taa alu bu papa alu maa ngi koy ziar baax a baax Taaxari Gueye maa ngi lay ziar baax yaay papa nee ne Oumar Ndoye maa ngi lay ziar yow tamit di la ñaanal jàmm nuyu aussi tonton Jules Jules hamburger Jules shawarma Jules hot dog Jules pizza tonton Jules maa ngi lay ziar baax a baax chéri Ami Ndiaye maa ngi koy ziar di ziar ñoom Nabou Sarr ñoom Fathiaw ñoom ñëpp maa ngi lay ziar baax a baax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi may bëgg rek mais Nabou Sarr moom kenn la si man nag dafa sonn si man wax dëgg yàlla damay jékki-jékki woo ma dem këram toog mu teg sama émission ne ma gis nga lii ñi la demee del defee nii del waxee nii ni nga def nee na bu doon 10 sur 10 la 9 sur 10 la may kon am na lu si manqué Nabou danga may wax lan la rek comme ça ma daal di koy renforcer ndax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi liggéey rek il faut ngay déglul ndaxte li ñu lay jox conseil yi ñu lay jox day nekk lu am solo am yoo xam ne da nga koy fàtte ñoom ñoo la koy fàttaliwaat dañu leen di jaajëfal ñoom ñëpp ndax bëgg Mayna Show jëm si kanam la rek ayca rasta yi tamit da doon wax si rasta yi léegi gis nga maa ngi commencé def ay perruque di teg di changer look di def lu ma neex di changer tey ma xonkee suba ma bula ginnaaw suba ma ñuul suba bula laay def ma vert sax ça dépend si climat bi laaj rek waaw kay ay ca régie bu baaxee nga daal di may teg li nga may joxaat léegi temps damaa fuy damay toog di fël ay mèche di xëcc di taawi di sànni di def lu ma neex naa nii Aïcha ju dem jël Fatou Guewel ma daal di koy may ñi nga xamante ne moom mooy waa GIE Adja Fatal yëpp may naa leen ko bu baax a baax may ko aussi waa avec ba ñu nekk kii soor ñoom F Gueye ñoom Seydou bu Thiaw ñoom Taaram Samba ñoom ñëpp képp koo xamante ne daal yaa ngi bégee ki nga xamante ne moom mooy Fatou Guewel may naa ko bu baax a baax juddu bee rëy la wax juddu bi dafa rëy il faut ñu dem si juddu bi daal di ñëwaat si juddu bi ñu dem Ilay mati jubi saya
macha allah kooku nekkoon Fatou Guewel Diouf Fatou Guewel nooree ni ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla gën ko may gudd fan ak wér gu yaram di ko ñaanal carrière bu gën a gudd macha allah ndax ñoom ci mat nañoo bàyyi sim réew ayca mu ngi noonu léegi ma cëralee si waxtu defe naa ne jeex na ndaxte 19h00 laa war a arrêté te 58 moo jot damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo rek daal di remercier ñëpp ñi nga xamante ne tey toogoon nañ jàpp ci liggéey bi sama caméraman laa bëgg mu ñëw jëlal ma sama yére bi jëlal ma ko suuf ba kaw ayca mu ngi noonu damay daal di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekkoon suñu mbokki internet yi nga xamante ne ñoo doon nekk si Facebook bi di def seeni écriture sonn ñu taay ni sama yaay maa ngi koy ziar baax a baax tata Bintu Silla ma ziar ko bu baax a baax jox ko wàccu waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm bu baax a baax remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Mouhamed mu ngi ba marché Wakaam tey moo jaaroon si li nga xamante ne moom mooy ñaw bu yanj boobu ngay seen numéro téléphone am mu ngi nekk 77 846 98 57 77 846 98 57 loolu mooy numéro bu Mouhamed nee naa mu ngi nekk marché Wakaam moo ñaw bu rafet bi macha allah daal di ma defal ba petit balage boole kaak yére bu jongoma mi ngi noonu Mouhamed ma koy jaajëfal bu baax a baax nee naa leen mu ngi nekk marché Wakaam encore une fois numéro téléphone am mu ngi nekk 77 846 98 57 ma daal di koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal tamit ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile ndax moom itam moo génnoon si li nga xamante ne moom mooy tissu bi ma koy jaajëfal bu baax a baax moom tam ndaxte bu mu jàppee ba léegi moom Assane bàyyiwul dama koy jaajëfal bu baax a baax di ko jox waa ci waayam daal di ziyaar ki nga xamante ne moom mooy Binta coiffure Binta mu ngi nekk fii cité Asecna moom itam macha allah mu daal di def lu am solo mu jaar tey si maquillage bi jaaraat aussi si li nga xamante ne moom mooy perruque bi moom Binta maa ngi koy ziyaar bu baax a baax mu ngi nekk fii cité assemblée Binta képp koo xamante ne rek bëgg na dem si Binta rek boo wootee rek incha allah lépp loo bëgg si perruque rafet dañ la koy daal di indil di jaajëfal ki nekkoon si caméra yi muy woman moom daal dinay daw teel naa daw ndax fu mu jëm a sori maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi ka nekk si régie ba jaajëfal DG bu baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam yaa def télé bi ay télé yu baree bari di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek toogoon nañ di ma seetaan jaajëfal sama yaay bu baax a baax ndax comme ni ma koy waxee toujours nee naa moom aw ma fayam Diop Gana Tabara maa ngi lay ziar baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ziar samay rakk yëpp macha allah ndax ñoom itam dañ maa téyel xale yi téye bu baax ba tax na su ma génnee du ma am dara lu may xalaat maa ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp di leen jox di dage ba suba incha allah seen beneen numéro Mayna Show jërë ngeen jëf